waaw waaw Janegar amu ci woon de déedéet jënduñu ko de ñun ak kaani gu sew jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi ñu Xelcom point com tey ñu ngi fii ci bisu sëñ Adama Diouf bis bi nga xam ne nii mbokk yi soppi am di jàmm yi ñu ngi fi teew ngir delloo ko njukkal waaye itam ñu ngi jàkkaarloo ko xam ne ni ñu ngi wax sëñ Mouhamadou Faye mu bokk ci ñoo xam ne ni sëñ Adama Diouf jàngal na leen xasida ba tey sëñ Mouhamadou Faye ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar ñoo lay fay sëñ bi fay sa wàccuwaay di la ñaanal di ko sàkk ci yow sànni kàddu yu gàtt rek kàddu cant ak soññee waaw képp koo xam ne daal bi sëñ Saliou la tey wuyoo bisub xasida te safoo xasida mu lay siyaare di la balu àq di la balu àq yan di ko sàkk ci yow sëñ Saliou bis bi ñun amuñ ci lu mbégte rek ana ku la yar ana ku la jàngal ndax doo ko gën di kawe ñun ku ñu yar xam naa nga baal ñu xaw a taxaw tuuti mu mel ni yaram bee tàng yaa ngi yëngatu waaye caméra bi waaw waaw comme ñun amuñu lu dul bisu xasida yi ci amuñu lu dul Serigne Saliou waaw kon bu ñu nekkee fii ci bis bi nii di safoo Serigne Adama di ko sagoo ca di ko tiitaroo tax ñu koy njukkale bisam bii nga xam ne moom kenn ku ci nekk ci ñun lim la defal lotto nga ci fay ko waaw comme de yaakaar naa ne kon di ñu def lu dul di sànni sunuy kàddu soññee képp ku mos a jaar Xelcom nga jàpp ne bis bi sa bisa te it mbégum Adama sa mbég waaw ndax bu ëllëgee ñu mën di ko teere ci di teew sëñ Adama de mënuñ koo fay waat naa ko jëmmi Serigne Saliou mënuñ koo fay kay di ko jéem a xeeñte ngir jéem koo fay rek te ci di ko ñaanal moom itam li mu yéene ci liggéey Serigne Touba ci xasida yi yàlla defal ko ci lu koy njortam barki xasida yi waaw rek di wàcce waat foofu sunu kàddu ba nga yëg si waat ci mbooloo mi sëñ Ousseynou moom itam muy kenn koo xam ne macha allah ku wax jàng xasida xel dem ci moom muy koo xam ne itam mën nañu sëñ Adama jàngal na ko waaye itam sëñ Ndam ki jàngal na ko waaye Ousseynou daal ngir ci tënk rek yan kàddu nga yëkkati ci bis bi. waaw sëñ Ousmane ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay la ñaanal fan gu gudd lool wala tëdd barke Serigne Sall dëkk nee na bépp jullit bépp taalibe wax ne bis bi bis Serigne Adama Diouf la doomi Serigne Omar Diouf daara yi dindi Xelcom ñoom ñoo koy def waaw mbokk taalibe yëpp rek ndax suñu Adama moom yàlla da ko may moom wàllu xasida moom suñu borom ñu ko ci may moom yaa naa mayu ko ci kenn lim am ci ay kuréel ak ñu wàcceel ay xësayit moom yaakaar naa moom boo ko doon wax fii ñu mënta jeex waaw da ko ñaanal suñu borom may fan gudd lool wàll na tuuti te képp ku fi ñëw daal indi fi jàngor loo fi mën indi daal yàlla na suñu borom saafara barke Serigne Saliou waaw maa ngi tudd na ci kàddu yu gàtt yi waaw. jërëjëf bu ñu jógee ci Ousseynou Diop xam naa ñu jàll ci maam Thierno Birahima Ndamou Daro moom mooy tam koo xam ne macha allah teew na ci bis bi waaye tam nekk na koo xam ne si Adama Diouf daal ko jàngal xasida maam Thierno ñu ngi nuyu waaw bis bi de moom day bisu mbégte di bisu xasida boo xam te ne sëñ Adama Diouf moom lañ koy defal bis bi daal ñu ngi ci woo képp kuy dund xasida di sama mbokk taal bi yëpp nag rawatina nag ña xëy waa daara Ndindi ñu ngi leen di woo ci bis bii di seet waaw di leen ñaanal jàmm ak xéewal barke Serigne Saliou Mbacke loolu daal la ñuy wàcc kàddu ndax li ñu war a wax lépp suñu Ousseynou ak suñu Modou mi wax na lépp noonu rek lañ wax waaw jërëjëf comme mooy maam Thierno Birahima Ndamou Daro waaye itam buñ jigéen ñu dem ci koo xam ne nii sëñ Abdoulahat Diop ñu koy wax sëñ Abdoulahat Diop Tiranga waaye itam yaay fay la ñoo ngi fi ñoo xam ne nii ñoom itam macha allah ku wax wàllum waaye itam sax de ñoom sax seen taxawaay yu am solo yoo xam ne nii ñu koy def waaye itam ñu tàllal suñu loxo rek ñi nga xam ne nii mooy sëñ Abdoulahat Diop Tiranga bu ko defee mooy itam muy am kàddu yu am solo yoo xam ne nii ñu ngi yëkkati jëmale ko ci bis bi incha allah rabbi sëñ Abdoulahat ñu ngi lay yëngal waaw jëwri ñoo ngi siyaar bu baax di tuubaat di ñaanaat yërmandey Serigne Saliou Mbacke fépp fu mu mën nekk yàlla di ko fekk fépp doomu aadama mi ngi dox ci kaw suuf ñoo ngi siyaar ñëpp di bëgge ñëpp yaay faal mi ñoo ngi leen di ñaanal yàlla ñoom it njaboot góor ak gu jigéen gu barke Cheikh Saliou ñoo ngi siyaare ñëpp di bëgge ñëpp bis bi daal nii nga ko gisee rek noonu la fas yéene see liggéeyal yàlla sunu jëwriñ Adama Diouf di ñaan di dajee seen gërëmul Serigne ñoo ngi sant ñëpp di gërëm jërëjëf Serigne Ousmane Soro ñu ngi lay
siyaar bu rëy la jox sa wàccuwaay kontaan yow bu baax a baax di la ñaanal sa rajo bii nga nekk yàlla na gën a jëm kanam lool yaatu ba ñëpp xaj barke Serigne Saliou Mbacké li nga def lépp ngir lu jëmal Daara Xelcom mbir mi ak àdduna bi ci lu jub ci lu neex suñu borom rek ci nga nekk suba ngoon bu dégg ko yàlla na ci yàlla may ndaw te nga bëgg a liggéey bi nga dem ba yor place barke Serigne Saliou Mbacké loolu jàllee ñu ngi ñëw ci bis bi bisub Serigne Adama Diouf di bisub xasida ñu tudd ko waa Serigne Saliou Mbacké ni da dara jaar ci waa Daara ngir ñoo fi dëkkoon ni dajale seen i juróom ak seen i ñaar ak seen i fukki ngir berne yëpp nag bis bi ñu tudd ko Serigne Saliou Mbacké waaw di fi jàng ay xasida di fi sotti xéwal di ñaan lépp lépp sàkku di jàng suñu am sant Serigne Saliou Mbacké Serigne Adama Diouf di ko ñaanal si borom mu dem fan yu lool wéral kër yi yokk man man barke di siyaare ñëpp góor ñeeg jigéen ñeeg mag ak ndaw ñëpp di leen di siyaare di leen ñaanal jàmm toog bis bi daal yàlla dem ba doon at ñu koy màggal di yàgg ko teewaay at at barke Serigne Touba jaajëf Serigne Ousmane waaw baar ba jub moo dama nekk suñu paa bu baax di yàlla nekk tamit koo xam ne moom référence ci koñ bi daal donc sañoon tamit ñëpp day baax ndax moom bu baax rek la koy ñor wax dëgg yàlla muy jéem a defar ñëpp di defar ndaw ñi defar may te képp ku am lu baax tamit wala loo xam ci lu baax tamit wax dëgg yàlla xëy na yàlla jëmmam moo tax nit ñi bu ñu demee ba toog fii di wax tamit wax dëgg yàlla am na lu mu def si ñun loo xam ne tamit wax dëgg yàlla ñu ngi ko koy sante bu baax borom baax la daal jaajëf yàlla daa aar woon xam bëgg seen ci wàll bëgg seen saal trop na wax yàlla ndaw ñi def lu baax xam nga dem xale bu gis da ko yow lu baax bëgg mu jàng ci xëdd seen tubaab dinaa ci kanam xam nga kon dama ñaan yàlla yàlla may gudd fan taal ay mbaxal di toog mbaxal mu ne wax puuj paaj mbaxal ma am ay Dakar ak ay Paañ ak Gaañ xëy na yooyu ay Nëkk ay Dakar yooyu yëpp daal la mbaxal na am waaw nee na gars yi nag ay daal di ko Sana Kébé gars yëpp daal ñu ngi ci waañ bi waaw ñu ngi fi di yeesalaat liggéey bi di ñaan ci borom daje nañ ci xewal yu bëri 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 maa ko na tey moo dalaloon ci ñaan ci doon waxtaan ci wàllu mooy toog ay xewal ñaanal Serigne Saliou Mbacké suñu borom doon na ay yaram waat laxasaay te gën a góorgóorluwaat te gën a xamaat kan mooy Serigne Saliou Serigne Saliou moom dafa naqaree xam te Serigne Saliou maanaam doomu aadama yëpp picc yeeg ganaar yeeg bëy yeeg yëpp dañu bëgg Serigne Saliou di ko safoo ngir bëgg ko lool waaw kon nag Serigne Ousmane ñu ngi santaat bu baax a baax di la nuyu di la sargal di la ñaanal nga yàgg bi te wér yàgg ñoo dalal mu yàgg a waxtaan di ñaan nga yàgg bi lool te wér di ñaan fan mu gudd lool te yow nga di ñu ñaanal ñu gën a laxaasuwaat ci sëriñ bi ndax ñun moom suñuy mbir yëpp sëriñ bi la ku ñuy wër ñu ngi ci sëriñ bi guddi ñu ngi ci sëriñ bi bëccëg
ñu ngi sëriñ bi xaaju bi ñun daal lu ñu waay di wax ci lu jëm sëriñ bi mën nañ ci ànd yow lu ñu waay di wax ci lu jëm ci leneen it di kantoog soxna Serigne Adama Diouf moom Serigne Baye Omar Diouf ñu nekk ci liggéey bi nag di jàppale liggéey bi te set te sell waa kër Serigne Saliou bi ñëpp teew soxna si ci nekk di soxna si ci dugg di bokk ci waa kër Serigne Saliou muy soxna Serigne Cheikh Lo moom it ñu di ko sant baax a baax ndax góor-góor la ba dugg ci waa kër Serigne Saliou yow it ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal fan bu dëgg wér gi yaram ñoo ngi ñaanal mbooloo mépp yàlla sunu borom may ñu wér ak wér la daal kàddu gi rafet set وجاد كل بأمن وشكور إلى ولي المؤمنين وسكور كن يا ولي يا قدير يا نسير
للمؤمنين إنك لهادي البشير أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وسريتك من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون اللهم بحق وجهك الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه يا من جعل رضاك ورضا رسولك عليه الصلاة والسلام وأبرد جميع المؤمنين والمؤمنات آمين يا رب العالمين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين يا من خان وكان حقا علينا نشر المؤمنين بركة رسالة بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما وجاد كل بحمد وشكر إلى ولي المؤمنين وشكر كن يا ولي يا خدير يا نسير للمؤمنين إنك الهادي البشير أنزلت فورا بجانا كل من ليس يكون آمنا يا جسما أنزلت فورا بجانا كل من ليس يكون مسلما يا ذا زمن أنزلت فورا بجانا كل من ليس يكون محسنا يا ذا الزمن نبتنا بأفضل الإيمان والتقي الجميع بالأمان حافظتنا به وبالإسلام والتعفس كل أن الملامين خدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والأولياء من أمدا غد الصلاة والسلام أبدا لهم كما أحصيت من لم يعبدا إلا نبي غد الصلاة والسلام والأنبياء ورسل منشي الكلام على نبي محمد وعلى آله جل وجل وازدد جلالي للمنتقاكما يشر بلا نعاية وقدمة تقبلا يزر لزيد الورى مختارا يا باقيا جانا مختارا نبي وصلي والتسلم في أبد الله الذي لك يقود من أبد أكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بتسليم واشكر قدام أكتب صلاة لجميع الأنبياء ورسل بتسليم واشكر قدام نبي وصلي والتسلم بترام على نبي وداري وشعب الكرام شراد زل الأرض العظيم الصمدي على نبي وعلى آله والهمدي رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من أباني بمجد الهدى أوزل لكل مجرم ومجرما مشارة يا من كباني سلما لكل مؤمن وكل مؤمنة أوزل بشارات لزر مدمنة
مدى لكل محسن ومحسنة على بجارة ترى مستحسنة ودين محمد رسول الله عليه خير صلوات الله مدد من متى يقول كن يكن يا من يكون منى لم تكن ناديتك اليوم بأمن والذكر في المؤمنين يا ولي يا زكور يقاد لي قل ويقام هادي من قبل عيق ولا تهادي